salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax képp koo xam ne abonné goo ci chaîne bi abonné nga partage vidéo bi dañuy ñëw ci convocation bi nga xam ne moom la Mame Mbaye Niang convoqué Ousmane Sonko suba le 2 mooy suba ak ci jeudi bi mu nekk Ousmane Sonko dafa war a wuy ci yoon suba leeral ci tuuma yi nga xam ne tegoon na ko ci kaw Mame Mbaye Niang ñu gis ne nekkul Ousmane Sonko kese moo ko wax ñi ko wax bëri nañ te ñu bëri ñëw nañ si moom mu tànn ci Ousmane Sonko. gis nañ ne moom bi nga xam ne moom la dem di convoqué Ousmane Sonko la tànn convoqué ko fële nag ci cité Keur Gorgui gis nañ fa ay oto yoo xam ne ay police ay gendarme ñoo ngi rangaloo foofu noonu yaakaar ne suba Ousmane Sonko du dem wuy ji te ñun moom gëm nañ Ousmane Sonko day dem wuy ji jarul kenn di génn yow Ousmane Sonko ni muy demee wuy ji noonu lay ñibbisee waatee ci këram incha allah bu neexee yàlla ndax nekkul loolu noonu mën nañ cee war a téye Ousmane Sonko ay caaxaat. ñoom ñi nga xam ne ñoo sàcc alal réew mi kenn jàpp leen kenn tëju leen ñi nga xam ne ñoo fi nekk di leen dénoncer ñoom la ñuy convoqué di leen jàpp ko tëj mu nekk loo xam ne moom moo am suñu réew bii nii Sénégal waaw ñu gis ne yàgg na fi trop moo tax fii moom ku fi sàcc dañ lay dénoncer bu yeboo ñu tëj ñun ñëpp waaw may wax ndaw ñi nag jaru leen ngeen di génne xaar leen procès Adji Sarr bi rek ndax bii moom Ousmane Sonko nu muy demee noonu lay ñibbisi waatee incha allah.